waaw mbokk bu dee kan nga gis seen maale nga abonné ba tëbës ku la nga xam ne lépp lu ko dee bokk ñu lire bu leen fàtte بيومنا زينب زين ما زهر مني وما بدن وطعمي وذار بمالك وزافعي وابي عني بدي واحمد لسبيبي بجاه جمهوري لستجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال وجل توسلي لما يقول لي سعادة الدارين واغفر به وليجد وللذي دعاني لنمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأهواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب والسكرات الموت ربي والعذاب وبالبسارة وبالسرور عند مماتنا وبالنشور وسليا وسلما على النبي بالآل وآله مع ارتغاب النجوم واغفر والدي واغفر لجميع أهلي وجملة صغاري يا زميل واغفر لكل ذي تعالق بيا وحق عن سعادتي يا ربي والتف بنا وعونا وكلنا والتف بنا وقونا وكلنا وقبلنا غنى قدام ربنا وسليا على النبي وسلمي واقتني حاجة كل مجرمين jàpp ci daam mooy dëgg jàpp yàlla tudd turam mooy gan di tudd yàlla borom Tuubaa di tudd tur wa màgg na mooy dëgg tudd yàlla boor màgg na ku bëgg a sell del si kar du raw wi zikran kasiiran day xalam nelaw wi di ko si kar fi sigri wa tafakkuri ku ko saxoo war naa ne dootu la sori wali yu kaamil moo ma day turaw wi ma di ko sikka ma ñalam nelaw wi gis naa jëmmam ja dégg wax ja wax ko wax ma moom it la ma wax ma yëg ko waaye du tee ma naa ko nammu naa la borom Tuubaa yaakaar bi bëgg naa la waaye du tee ko namuna la borom Tuubaa yaakaar ji bëgg naa la te li ma wax ak a soreek ay njorto xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu te li ma wax ak a soreek ay njorto xaqul yaqiinu laa ci am duy fortu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أدلي برم توبا.